bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Am Bongo gannaaw vidéo yi nga xam ne nii fuite na mu doon ay vidéo yu ñaaw ci diggante Am Bongo ak benn xale bu jigéen ñuy wax ay wax yu ñaaw naan xale bu jigéen bi naan Am Bongo daf ko tëddee ba pare war ko fay te fayi ko. mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp gi nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. salaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam. maa ngi ziar baa yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax. ça va dama defoon vidéo léegi ci affaire Am Bongo bi ci maanaam li mu jot a seq ak yow te joxu la sa xaalis. vidéo yi wër ba yegg si man ma lijjanti sa numéro pour woo la pour waxtaan ak yow léegi li ma bëgg a xam mooy exactement Am Bongo nan la affaire bi demee ba mu tëddee la ba pare moom ne du la fay. waaw xam nga man dama ko mës a bëgg déjà fan sam la. waaw. damay ay son damay déglu lépp. waaw. léegi Dakar fii lañ xamante. waaw. ma amoon benn soxla bu ma waroon a jàppalee sama yaay. waaw. léegi nag ma ko waxee mu ne ma si loolu moom amul benn problème. waaw. loolu moom di réer. waaw. ma ne ko wax ma koy déglu après ñaari fan tegu ci ma woowaat ko di ko waxaat ne ko man maa ngi lay déglu boobu ba tey pour ci lu ma la waxoon après mu ne ma léegi daal loolu mën naa la koo réglé waaye ci kaw damaa bëgg a seq ak yow dara. waaw yow it nga nangu loolu. damaa bëgg a seq ak yow dara su ma paree dinaa la réglé sa problème boobu noonu. yow nga nangu ko. léegi nag waaw comme problème bi dafa urgent woon aw ma woon choix. waaw ma ne naa ko def. waaw dégguma la bu baax. léegi mu waxtaan ci ak man mu wax nag may jox xaalis après. waaw. après ñu waxtaan ci mu ne ma loolu kay su problème tey jox xaalis bi tey. léegi yow nga seq ak moom mu tëddee la ba pare te jox la xaalis bi moo waral coow li. bi ma demee këram léegi ma koy laaj xaalis bi mu changé. waaw. looloo waraloon nag après ma mer parce que loolu moo taxoon ma def li ma def. mais yow est-ce que mënoo woon a tamit xool koo xam ne war na laa mën a àll wala keneen nga bañ a joxe sa bopp wala yow loolu nga mënoon def. soxna si. damaa wër ba sonn aw ma woon choix damaa wër aw ma woon kenn ku ma mën a àbb loolu noonu. ok te moom nanguwuloo ne dimbali te yàlla tax. ma ko waxee daf ne ba man ma am ci yaakaar. waaw. ñu dem ba 2 jours ma laajaat ko di ko fàttali pour man da koo fàtte xaalis bi daal pour ma mën la koo jox faaw ñu tëddante ba pare. waaw léegi yow mu tëddee la ba pare kii la. waaw ba tëddee bi defu la dara lu garaaw dara méttiwu la. ça va de xaw naa am ay affaires yu mooy métti tuuti rek mais. waaw non koo yu bongo maan la noonu la mel bongo maan yi xam nga leen moom fi mu toll nii moom mais nag lekk na nag jël nga koy bu bëri coow ay bongo maan ki sabar yëfu géwal la mais maa ngi woo Am Bongo bu ma ko jotee rek te guddi naa live ba ci kanam jërëjëf. jërëjëf. lay wax ba doo ma fay sama xaalis tey laa gisul am daw yow da nga neex katt ma ba pare ne doo ma fay sama xaalis fii amul artiste amul data ndayam laa la wax dama ne la sama xaalis danga ma koy fay waaye yow tey laa lay yàq xamoo li ma capable xam nga xamoo li ma capable tey ngay xam. ma gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo mu doon vidéo bi nga xam ne nii doon na vidéo bu ñaaw ñu gis ci Am Bongo muy sol yéreem ci kër jàmbur ci kër xale bu jigéen bi di ko wax ay wax yi ñaaw naan ko danga ma tëddee ba pare war ma fay sama xaalis sa fayom sama xaalis ndax dégg nañ témoignage yi nga xam ne nii xale bu jigéen bi def na ko ci Adamo nee na dafa amoon soxla dem wax ko Am Bongo pour mu fajal ko mu ne ko balaa ma la kaa fajal il faut nga ñëw ñu séq li ñuy séq après ma fajal la ko xale bu jigéen bi séq ak moom lu muy séq ci waxam Am Bongo war ko jox xaalis sa joxu ko xaalis ndax lii lan moo ko fi jar alalu àdduna ak soxla boo mënti am ak problème yow mënti am sa bopp waroo ko jox góor mu lay tëddee ngir xaalis ndax tey jii nii jigéen nga ëllëg da ngay ame ji jëkkër da ngay ame ji doom say doom dañuy gis vidéo yi
ndax vidéo yi bu duggee ci internet bi du deñ ba keroog ngay dee vidéo yi du deñ say doom dañuy ñëw ñu leen di tooñ naan sa yaay moo fi tëddee woon lii. Ambongo war nga xoolaat sa bopp bu baax a baax nga xam ne lii dara jaru ko ñu ngi xaw sa sutura sa vidéo yi ñu ngi tasaaroo ci réseaux sociaux yi te yow nit ki nga xam ne nii nga nit ku siiw nga nit ki nga xam ne nii am nga ay soppe am nga ay nit yoo xam ne nii bëgguñu la kon donc tey jii nii say noonu dinañ soccu seen bëñ di la reetaan Sénégal nag yàqu na ba pare chaque fois ay waxu low motif ay waxu tëddee ay waxu xaalis ndax lan alalu àdduna alal boo xam ne nii yow fii nga koy bàyyi sama yaay vidéo bi tey loolu la woon du gudd di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.